asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi xam ne yéen baax seen Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café si jotaayu fukkeelu fan ak benn édition 2025 ñu ànd kook seen site bi ñu naan Ahlu Café TV fii ci résidence Xaadimu Rasuul ci ndogu yi nga xam te ni moom la Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café di defar waaye gis noonu équipe bu café gi nekk noonu ginnaaw bi nga xamante ne ñu ngi suukar ak di tàngal ngir fas yéene koo distribuer li nga xamante ni moo di commission yi nga xamante ni ñoo ne ci kër Sëñ Tuubaa gi ci jumaa ji ngay gis noonu machine café gi nekk noonu waaye jëruñ Sëñ Daam café nekk noonu moom tamit di jàmbaar waaye jiite xale yi café gi fekkook Sëñ Daam Nger ak Sëñ Lamin macha allah ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi ko ànd ak Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café ndax ku ne xam ne na ñoom si suba gi dañuy ñëw nekk ci café gi waaye nag bu café gi noppee café gu ñu njëkk a suukar dañ koy jagleel li nga xam ne moo di Baay Faal ginnaaw bi nga xam ne bu indee ndog yi ba noppi rek ba wàccee ndog yi dañuy jaar fii Sëñ Daam café xel leen li nga xam moo di café Touba yi waaye bu ñu paree tàngal café gi nga xam ne moo jëm ci ndog yi macha allah ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ñu leen sant di leen gërëm ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy jàppale Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café naka noonu nga gis noonu rek sécurité yi nekk noonu ginnaaw bi nga xam te ne nag ñi takk bisaab bi ñu ngi nii ñoom tamit nag ginnaaw xam ne lal yi day fees waaye nag ñoom ñooy takk bisaab bi ko jox ñi nga xam ne ñoo ne ci kulaar yi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ngeen seen bisaab bi nekk noonu waaye nag Ahlu Café pain nekk noonu si njiital suñu yaay Lawa soxna Maguette Sow suñu yaay Maam Boussa Nguer nga xamante ne ñoom ñoo fare ci li nga xam moo di mburu yi ginnaaw bu ñu daggee ba noppi rek ba diw mburu mi rek daanaka dañ koy jébbal rek ki nga xam ne mooy Baye Talla Gueye waaye gis noonu rek liggéey bi am noonu waaye lalu Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba yi nga moo fere Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café nekk nii ñu ne mbokki taalibe ñu ngi dugg di toog di taaxir li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu am xam ne moo di dog bi waaye nag di leen tàllal loxo bu baax a baax ci liggéey Serigne Touba bi nga xamante ni Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba mi ngi koy liggéey fii nga xamante ni moo di kër Serigne Touba bi nga xam ne moo jàkkaaroo jumaa ji ak kër Serigne Touba bi nga xam moo ne gaz Dakar ndax fépp foo ci dem rek di nga fekk ay ndawam ñi nga xamante ni ñoo fa ne di joxe ndogu yi macha allah nu mu waree kon nag ñu ngi si tàllal loxo xeebuñu juróom xeebuñu fukk xeebuñu ñaar dërëm ndax ku ne xam ne ne koor gi moom du benn fan du ñaari fan du ñetti fan ab weer la kon lépp lu ci waaye am rek ci barkeelu rek kon ñu ngi leen ci tàllal loxo bu baax moo xam saaku suukar moo xam soble moo xam ginaar moo xam leneen ak leneen ak leneen kon ñu ngi leen ci tàllal loxo bu baax ngeen seen teranga yi am solo yi nga xam te ni te yéen suñu yaay Ndete Gàmm moo indi teranga yi am solo yi jëbbal ko Ahlu Café Touba yokk ba si njiital suñu jëwriñ soxna May Bousso ak soxna Maam Jaara Mbacke Maam Thierno Diagne suñu yaay Fat Diagne ngeen gis noonu macha allah liggéey bi am solo bi nga xamante ni indi nañ ko ngeen gis noonu jox ko Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café soxna sant leen gërëm leen ngeen suñu yaay Ndete Gàmm nekk noonu waaye nag commission bi nga xam ne ñooy dagg mburu fii ci Ahlu Café Touba yokk ba ñu ngi noonu xam ne buñ ci limee soxna Ndeye Kanté rek incha allah dana mën a yóbbaale ñëpp rek macha allah ngeen gis noonu rek liggéey bi nekk nii waaye nag sécurité yi nekk noonu fii nga xam ne moo di laal Ahlu Café Touba yokku ba macha allah kon ñu ngi jaajëfal baax a baax personnel yi nga xamante ni saa si liggéey bi jàppandi rek ñoo tax mu jàppandi nga xamante ne ci organisateurs yi ak organisatrices yi kon ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm ndax liggéey bi yomb na yombut ndax ku ne xam ne la woor ba waxtu ndog daanaka jot am na ñi xam ne ñu sant Jóob ak ñu sant Fay dañuy xaw a soppeeku waaye nag teewul na lépp dañ koy tenir ba lépp jàll kon ngeen di sant Soxna May Bousso nekk noonu waaye fekk Soxna Maam Jaara Mbacke nga xam ne ñoom jëwriñ lañ ak suñu ay Fat Diagne fii ci Ahlu Café Touba yokku ba ñoom la fay Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café teg ñuy jëwriñ yi waaye nag ñu nekk noonu ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci teewaay bi ñu jaajëfal baax si yite yi waaye nag sàppe yi nekk nii rek mbokki taalibe bi moom comme ni nga ko waxee rek liggéey Sëñ Tuubaa moom amu tànk ginnaaw tànk kanam dong la am kon ñu ngi ñaanal mbokki taalibe yëpp rek leen ñaanal tawfeexal sëriñ bi leen wax ne ñu ngi leen di dox dig daje ba subaateeg jàmm.